Oh, ay fara ko lool. Fara ko micro ko. Yo ko ay boy mi yo baba. Ñëw nañ ci ko. Nii lay jaar moom. Ñëw. Nii ngay def nii ah. Diouf matal ko. Grand ba ma chaise bi la ñëwaat. Grand chaise mu ngi. Voilà. Non, fa ñu beneen chaise. Boobu dañu ñaare mbay. Boobu waaw ma fii s'il te plaît sóoraale rebord yi waay lu mu neex bàyyi leen du mu daanu su fi daanu ñu jël la de lu question yi neex bàyyi leen dara téyewu leen c'est bon bu gaawee tamit ñoom neex rek c'est bon gars c'est bon les gars téléphone ñu def ko vibrer waay s'il te plaît ah téléphone yi bañ a sonné c'est bon waaw asalaamaaleykum la presse sénégalais ñu leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay dëgg yàlla di jéggalu tamit ci retard bi waaw dañoo xawoon a bougé loolu moo tax retard am dëgg yàlla mën nañ ni li waral li moom la ñëpp doon wër moom la ñëpp doon xeex ci la ñëpp doon dox muy libération pour Serigne Fallou Fall depuis 5 ans ñu ngi ci di xeex di yéeg ak wàccu booba léegi tey suñu borom def le 27 bi passé Fallou Fall am liberté ñëw dellusiwaat fii ci koñam fii ñu ko xamee wax dëgg yàlla loolu nag su amee ñu ngi leen di sant yéen ñii di waa presse bi parce que dëgg la wax neex na mais balaa moo gën a neex nga am wax di ko yóbbu te mën nañu ñoo ne ñun suñuy wax yéen a ko jël yóbbu ko bu doon ñun ak ñun kase 2020 ba 2024 ñu ngi doon wax te wax ji yeggul fenn kon amaana bu wax ji demee ba yegg fii population sénégalaise bi yëpp jot ci diaspora bi ñëpp jot ci c'est grâce à vous kon amuñu seen fay ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu loolu weesoo nag ndaje bi li ko sabab lenn gase la muy Serigne Fallou Fall mi nga xamante ne nii moom moo nekkoon ci ay jafe-jafe nekkoon ci ay xat-xat suñu borom def tey mu génn mu war a ñëw toog war a remercier sénégalais war a sant sénégalais parce que dafa nekk lu nga xamante ne nii lu musul am ci histoire Sénégal moom la fi ñëpp gis le 27 passé bii mercredi 27 août bii passé moom la ñëpp gis loo xamante ne nii musul am un citoyen sénégalais un sénégalais lambda comme moom ni mu koy waxee occupé wul benn poste réew mi sénégalais yi taxawu ko xeexal ko ba suñu borom def tey mu génn ba mu génnee nag ñu gis ñëpp sénégalais yëpp ku ci nekk ñëw manifesté wu ñëw taxaw fii ci biir koñ bi fees dell ba kenn mënul am fu mu jaar ba moom mii sax bañ bëggee mu génn ci koñ bi dañoo mujjee jaar nii pour tëb pour mën a génn koñ bi kon loolu ñu ngi santaat sénégalais yi foofu bu baax a baax di am nag ñoo xamante ne nii dëgg yàlla dañoo am mention spéciale ak ñoom
man mën naa ni tey jii loolu moo fi sama toogaay sax mais Fallou moom ci boppam moom point de presse mais yàlla dafa def nag moom dafa nekkoon ci biir ñun ñu nekkoon ci biti doon ci dox am ñu ci doon doxle am ñu ci doon xeexal di ñu soutenir di ñu jàppale kon tey bu lii demee ba am ñoom yoon la ñu taxaw ñu gërëm leen sant leen wax dëgg yàlla ñuy sant suñu papa Kéba Ndiaye moom wax dëgg yàlla depuis 2020 ba léegi ñu ne ko moom ci xeex bi mu nekk ci ànd ak ñun di jaabante di dem tribunal lépp mu koy def ci magum jëm boo xamante ne nii aas yi mu ngi jëm kaw wax dëgg yàlla ñu koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom bi dafa ko jàmm ñuy sant keneen muy suñu yaay Fadiagne Nassé wax dëgg yàlla kooku tamit amuñu fayam depuis ba mu déggee problème bi ba léegi mu ngi ci dox ak ñun yëkkati terrain may Fallou jël ay millions fay maître El Hadj Diouf ba tey jii lépp lu ñu soxla da koy def projet yi ñu daan dem yëpp moom mooy jël xaalisam jox ñu jël ay oto pour nit ñi yéeg pour mën a dem kon kooku amuñu fayam ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant keneen muy Mame Ndiaye Savon wax dëgg yàlla moom it amuñu fayam démb rek ñu ngi déggante téléphone man ak moom wax dëgg yàlla mu ne ma carrément kat dina pare pour recevoir ñu pour Fallou ñëw ko wax dëgg yàlla moom Mame Ndiaye Savon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di gërëm honorable député Mouhamed Souare nekk député Yëmbal wax dëgg yàlla depuis loolu moom it mu ngi si ànd ak ñun ci combat bi lépp luñ xewle dinañ ko gis ba ñuy fi organiser marche dafa wàccee boobu ànd ak ñun marche diggante fii ba essence Yëmbal keroog bañ libéré Fallou tamit ñëpp gis nañ ko mu nekk fii si koñ bi ànd seeg ñun bu baax a baax ñuy gërëmaat keneen muy Baye Cheikh Diagne borom kenkaayri bi ci mbedd Fass wax dëgg yàlla taxawu nañu si lépp depuis lool mu ngi si ànd ak ñun lépp luñ soxla dinañ def si moom waxoon na kat bàyyi lii ak lii mu yëkkati alalam jox ñu faj suñu soxla keneen ki si topp muy président Abdoulahad Ngom moo nekk nii toog sama wet moom it ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm parce que bëri na ay affaires yoo xamante ni moom mii lañ ciy waxtaanal ñu ñuy xelal di ñu yokk xalaat ci lépp parce que mën nañoo ni moom moo ñu ëpp expérience ci mbir mi moo tax lu si bëri dañuy ñëw toog ak moom woo ko ñu waxtaan ba trouver terrain d'entente ñu avancé kon Laxaat yooyu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal sa taxawaay ci mouvement Yëmbal Suñu Njité bi lépp loo ci bëgg yàlla na ko suñu borom defal di gërëm ki rek muy suñu mag suñu lépp suñu grand muy président Ndiabi Jaxate moom it mën nañoo ne amuñu fayam te mu ngi def ci koñ bi depuis loolu boobu léegi ñu nekk ànd ak ñun ci combat bi xeebuñu benn yoon tout le temps li ñuy def dinañu woo bu taal motoom wala mu taal otoom ànd ak ñun ba keroog ba Fall di jógee Campenal bi lañ jógee taal motoom ànd ak ñun ba Campenal ñu ngi si waat te projet yëpp ñu ngi fay teew moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm keneen ki muy monsieur le maire Laurent Mendy moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla bu ko neexoon mu toog nekkat xamul Fallou xamul dara day toog jàpp ñàmb rek mais gëm na di moom li muy bëgg Yëmbal la ko bëggal moo tax mu ñëw ànd ak ñun boobu ba léegi di xeex di dem ak lépp wax dëgg yàlla moom it Laurent Mendy ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant tamit suñu yaay xaritin wax dëgg yàlla mu nekkoon suñu benn yaay mu ngi dëkk ba Médina wax dëgg yàlla da daan jël lu ne di ko yóbbul Fallou mii ci biir prison bi ma ko koy fekk man mii sax wax dëgg yàlla xaw ma ko musuma ko gis mais moom mii moo ma doon wax ay waxam mu nekk suñu yaay bu baax boo xamante ne mi ngi doon taxaw Fallou bu baax a baax ci biir prison bi di santaat suñu yaay Maman Ngoné la voyante du 21e siècle moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm di sant tamit madame Sow moom it la voyante wax dëgg yàlla moom it dem nañ fa toog ak moom waxtaan dëgg yàlla mu defaral ñu ay teranga yu bëree bëri di koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ñii keneen ki ñuy waa SMS boutique ñoom ñoo ñu woo fan yële may Fallou tolloog 10 tisi ba bii mu sol nii sax ci la bokk ñoom it ñu leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax ñuy sant tamit waa seen xewal business mooy téléphone bi ngeen gis noonu ñu jox ko Fallou wax dëgg yàlla ñu ñëw indil ñu ko may ko Serigne Fall comme ni mu ko waxee woon noonu la ko defee ñuy sant tamit commandant Camara bu police comico wax dëgg yàlla ñoom amuñu seen fay parce que depuis loolu ñu ngi ci lépp luñ xewle ñoom ñooy ñëw organiser ko ba tey jii moo si mujj tout le temps daf may woo téléphone Diagne foo leen tollu Diagne lii Diagne laa mais commandant amul benn problème ñun yàlla def na ne duñ def dara loo xamante ni day am débordement wala dara lépp lu ñuy def rek dinañ ko teg ci yoon
lu ñu yoon may. wóor wóor nga ne yow foro wala saa ma koy foro. aja non yow bàyyi ma kooku yow mënoo bàyyi kooku. waaw mais ana staff bi. mais kii ban mbër la man mbër bi laa bëgg xam kan la. Ada Fass mais ñoom la may sant ñoom il faut nga xam aussi ah. kon tey jii war naa mën a situation bi ngeen di te ñun xëy na doomu bopp laa mais dem na procès ba taay ngeen yow ñun yëmbal dañoo bëgg a xeex injustice parce que ñi ngi sànq suñu jeunesse te ni ñuy sànqee jeunesse bi dafa garaaw munoo boo jàppee koo ramasse nga def ko association malfaiteur wala nga ne ko communauté de vol loolu c'est pas normal booy yi dañ leen sosal tuumaal leen justice balaa ngay defeere police balaa moo defeere xëy na nag tey jii man doo ma fekk may sàcc nga ne Fallou moom ma yónni pour ma sàcc kooku du dëgg du yoon loolu lu ñu war a xeex la te ñun jeunesse su Yeumbeul jeunesse su Fass Mbao 6 communes yi ñun ñoo ko war a xeexandoo ndax li am Yeumbeul li am Fass Mbao c'est grave c'est trop parce que tey ji mënuñu ku nekk rek buñ la jàppee ramasse sax ñu chargé sa dossier ñun dossier yooyu ñuy chargé ñun moom lañu bëgg a xeex Fallou dañoo bëgg 72 heures Yeumbeul mu doon sa loxo Fallou ñu àndandoo dóorandoo xàccandoo waaw dama bëgg 72 heures bu baax ndax ñu ñoo mën a xeexal suñu bopp ñu joxaat ñu suñu garaat yaayam laa ko maa taxawaay taxawaay yaayam ndax maa yaayam te yaayam dafa voyage kon damaa mun a taxaw pour taxawaayu waajur ndax sama doom lañ faxatal te niñ ko defee waajur bu doom ji yaayam yónni woon la daal dafa yàqantu woon jot moo ko yóbbee lii ñu bëgg nga bàyyi si xel bu baax a baax maa ngi lay remercier nag si génn gi nag moom félicitation yàlla na yàlla sànni te yàlla boo faxasulu waat si lu mel nii si darajay Seydina Muhammad dénk naa la Rawala Issa Baye Thiès laa jëm Baye kara booy oto yi boo ci duggee ndox mi bëri ci yoon doo dem doo ñëw yow teer bi moo ko jëloon cour bi du ko ci teer bi